sa gémmiñ xeeñul sa yére yi nga solo xeeñ loo koy sama doomu ndey ma ko wala wax waaw waaw doo sangu loolu këlaawut Samb mais man xaaral ma léegi ma tamit ma topp la mais yàlla am ma aw ma kër wala si gars yi am na fu am ma aw ma kër ma yële laa am ma sama papa gaañ sama yaa gaañ sama maam gaañ sama tonton bi gaañ sama umpaa bi gaañ ñun ñëpp doon na leen ci suuf gars yi soxal may bëgg a dee gas suuf bu gars yi gënu bax ñoom ñëpp ñu boole ci benn suuf. Samb sama yaram nag daaw na kii Samb sama yaram daaw na kii ndey dul de li muy wax laa ilaaha man sax sama yaram daaw na man xaw ma sama papa sama yaram sax bul dugg ci loolu Fatou Mbaye Samb booy ñëw indaale ko rek garaawul sama yaram daaw na billaay mënatuma sax toog ma gisee ku ñàkk papa kon fii nga dëkk baax na maa ngi ñëw ñu wax maa ngi ñëw ñu wax yow ñaan ko yow yaa mën na maa tey nga lan maa tey moom su ma ko dul woon kii du ma bàyyi ma toog fii de kii bi ma ñëw damay puus léegi su ma dul woon sama duyu tey xef yi kii di waaye nag mun nga saytu nag àndal ak say dul xam foo koy daxasee doo dëkk ak man de wala ay way soo dëkk fan ka laay dëkk doo fi dëkk fan ma bàyyi loolu rek yow mën ngaa fexe ba dëkk ak man lu sama yoon ci yow sama yoon nekkul ci yow demal foo xam tay teen bi gënoon na tey dee dama lot la tane la teen bi na déey bu kenn naanati foofu laa toll ak yow waaw même yow laay dëkkal kii appartement la jëlal néeg bi joxoon beneen néeg du ma la jox néeg ba yàlla ma sam joxoon néeg xanaa maa ngi bi ñu njëkk dëkk maa yow kese ñoo dëkkoon ci kër ga après laa jël naa jël ko ci néeg bi maa yow kese la kay garaaw ñe kenn koy nu fu waaye léegi nag lu leer laa lay wax boo dëkkee ak man na nga tëj sa làmmiñ wi na fi yam ñeneen ñi bu nañ wuti fu ñu dem am problème leer na nañ noo ko bëggee waxal ni ko bëggee lépp ni ma ko bëggee mooy yow dinaa la jox néeg jël néeg sa néeg dinaay góorgóorlu di la ko fayal waaw wala loo am dénk ma très bien man dinaa commencé sax dima jumaa laa di yelwaan foofu xaw ma noo koy defee yélo sama ay yoon feel veelu ñuul yoruma ko pour lan damay góor juma may bantale ak feel rek damay te paa bi ne layla mën naa kuy lebay yàlla foofu dañuy dóor ma dajale ñeneen ñi